asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhalim info numéro 1 2 3 4 ba 5 ñu ngi leen di nuyu seen mbokk la Khadim Thiam ci kaddu gi ngir defal leen revue des titres tey jii talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru février 2023 ñu doore ko ak journal Le Soleil. ni ngi daal njiitu réew mi son excellence monsieur le président Sall di amal ab tournée économique fële ca Sédhiou waaye daal waa Sédhiou ne ñun inin baara président dalal jàmm. ne ñu itam mbooloo mu bare bari daal ñoo génnoon doon teeru kii di njiitu réew mi son excellence président Sall une icône de la musique sénégalaise ak itam une icône de la world music mu nekk daal koo xamante ni ku ñu xam la lool ci wàllu musique ci Sénégal waaye itam ci àddina bi yëpp ñu koy wax Ismaïla Touré bokkoon ci Touré Kunda léegi nag wuy ji na boromam exode des médecins sénégalais diagnostic d'un mal. li waral nag docteur yi daal ak médecins yi nga xamante ni ay sénégalais lañ bu nu jàngee ba noppi daal di liggéey nag biti réew ne nag loolu yi nag lees war a taxaw def ab njàngat la daal jéem a saafara lu ni mel ndax itam loolu yi baaxul ci réew mi. Mouhalim info journal Libération dikk ak ñun ci teeru lu am solo loo xamante ni teeru nañ ko njiitu réew mi foofee ca Sédhiou mu nekk nii benn tournée économique ba tax na sax njiitu réew mi yëkkati ay kaddu ginnaaw mbégte daal buñ fa nemmi ko ne moom mii bëgg na ko fa lool. wax daal na il faut nag ñu jóg ci région yi nga xam ne dañoo fekk baax ci bët saalumu réew mi muy les régions sud nañu jóg ci ñoom décloisonné na leen daal fexe ba ubbi leen ba ñu am ak ouverture par rapport ak yeneen les régions yi waaye itam jéem leen a développé muy ay kàddu yooyu njiitu réew mi moo ko yëkkati jëmee ko ci région bu ci mel ni Sédhiou. ba tey journal bi dikk ak ñun ci waa sûreté urbaine mi nga xam ne teg nañu loxo ki nga xam te ni daal co actionnaire la ci service bi di Kopar Express nañu moom mii di Seydou Ba teg nañ ko loxo déglu nañ ko démb ma nga garde à vue nag waaye daal ko placé en garde à vue mooy juge du deuxième cabinet bi nga xamante ni moom moo placé woon sous mandat de dépôt kii di Hannibal Djim benn soirée dansante vire au drame. ay élèves yu doon amal benn soirée dansante waaye nag dafa mujjee nag ci jëye ndax benn élève ci ñoom ñu koy wax Cheikh Ndiaye dañ ko jàmpaaka ci dënn ba mu jaare fa wuy ji boromam. mouvement bii di FRAPP France Dégage moom nga daal ñaxtu ca kanamu ministère des affaires étrangères ngir nag ndal ak yéex gu ñu nemmiku lool ci taxawaay bu autorité sénégalaise yi war a am ci doomu sénégalais yi dund foofee ci Tunisie. ba tax daal mouvement bi di FRAPP moom mi ngi koy naqarlu bu baax a baax. kii di Azoura Fall di ab jegeñaale président Ousmane Sonko na ngi daal benn ñaareelu mandat de dépôt mi ngi koy yot moom Azoura Fall mi nga xam ne benn patriote la jege lool président Ousmane Sonko. kii di Noble Coach nekk ca Touba léegi daal nag moom xaw tuuti rek gaa yi faat bakkanam ginnaaw ba ñu taalee otom mu daw làqatu ci bërëb daal waaye ne tuuti daal Baye Fall ci boppam faat bakkanam. Mouhalim info journal Le Quotidien dikk ak ñun ci teertu lu am solo la nga xamante ni teertu nañ ko njiitu réew mi fële ca Sédhiou mu tax daal mu titré ni accueil du président à Sédhiou en son et couleur lu mbooloo mu bare bari daal mu xumb lool itam lañ fa nemmi ko waaye itam ay couleurs yu bare bari rawatina couleur bii di marron beige ne ñu itam responsable politique yi ngi doon wujj daal ci wàllum pancarte xam daal kenn ku nekk rek ànd ak sa mbooloo ñu yor ay pancarte yoo xam ne daal kenn ku nekk ma ngay wat jëmale ci sa bor. ne ñu itam am nay jafe-jafe yu ñu fa nemmiku ndax daal bari na ci ministre yooyu dañoo mujj nag dem fanaani Kolda daal la ñu mujj logé daal lu ñeel wàllum ay hôtel ak ay dëkkuwaay yu bakkane daal yoo xamante ni méngoo na ak daraja suñu ministre yi. jafe-jafe la foofee ca Sédhiou ba tax nañu baree bari ci ñoom dañoo mujj nag dem fële ca Kolda fa lañ fanaan yi. ñaari membre de la garde rapprochée de Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire wàllu ko waral nag mooy accrochage bi ñu amoon nag benn auto gendarmerie njiitu réewum France Emmanuel Macron. ni ngi daal nag weneen doxalin wees lay jéem a tëgg nag ngir nag benn politique boo xam ne daal politique bu France am ci réew Afrique yi moom daal mi ngi ci bëgg indi daal ay soppite ba nga cee am itam yeneen doxalin wees yoon ci tëral. Mouhalim info journal alerte dikk ak ñun ci kaddu yi nga xam ne Emmanuel Macron yëkkati woon na ko démb jëmee ko nag ci continent bi di Afrique ne daal nag il faut nag ñu am beneen doxalin bu yees suñu digganteeg réewu Afrique yi doxalin boo xam te itam relation à intérêt réciproque la nekk respect bu mat itam dox suñu digganteeg ñoom waaye itam suñu takk der yi nga xam ne am nañ ko ci réew yi Afrique yu bëri bëri itam daañu wàññi limb bu baax a baax. Touré Kunda ñoom perte nañu benn musicien bu mag ñu koy wax Ismaïla Touré projet bu ñeel wàllum amnistie kii di Karim Wade ak Khalifa Sall dañu daal ba muy tudd nag njiitu réew mi
wala boog ki fi nekkoon jiitu réew di président Abdoulaye Wade dina ñëwaat fii ci réew mi te nag yi tey ni mel moom moo ko tax a jóg. Idrissa Seck déclenche les tracts de rebelles de réew mi nag Idrissa Seck fi mu nekk daal mi ngi ci ginnaaw tànk yi ñi nga xam te daal dañuy rebelle woon daal dañuy fippu ci parti bi di réew mi ñu ne lu ñeel wàllum campagne de gën a yokku wàllum exploitation de gaz fii ci réewum Sénégal waa BP ak seen i partenaires ñu ngi daal jéem a nag xool yeneen teenu gaz yoo xam ne mën nañ koo exploiter. Mouhalim Info journal Le Populaire dikk ak ñun ci bilan boo xam ne waa régime bi ñu ngi koy xayma ca Sédhiou ci diirub ñetti at juróom-ñaari at daal ne ñu def nañ fa ab bilan bu am solo foofee ca Sédhiou lu ñeel wàllum infrastructure routière am daal ay xàll yu ñu goudronné foofee ca Sédhiou waa yaay itam ay bërëbu fajukaay mbay mi itam ne ñu ak càmm gi def nañ fa lu am solo ci seen programme bi ñuy tuddee xëyu ndaw ñi ba tey journal L'Observateur Le Populaire di ko ñun ci Ismaïla Touré nekkoon cofondateur du groupe mythique Touré Kunda li ngi nag faatu na démb ca Paris la wuy ji boromam. Human Rights Watch bind daal ab note fala boog un rapport bu doy waar boo xam ne ma nga cay ñaawal Sénégal daal na nga cay yàq deru Sénégal bu baax a baax ci seen ni Sénégalais yi di traité wàllu gone yi rawatina ñi ñu wax taalibe yi wala itam élèves ca daara yi nasaraan ya kii di Boubacar Seye droit de l'homme bi yëkkati ay kàddum ci lay xew fële ci Tunisie nee na daal loolu yi lu doy waar la dictateur bi nag li mu wax nii ay kàddu la yooyu dafay indi ak déstabiliser am daal dafay déstabiliser la paix sociale de l'humanité am daal dafay kàddu yu ni mel dafay waral nag ay jafe-jafe ki tension di am ci àddina bi rawatina fii ci déndu Afrique bi nee na itam njiitu réew Afrique yi dëriñu li nañu dépassé ay communiqué de presse am daal yem ñi rek di bind ak di naqaro nee na nañ ko dépassé te jël seeni responsabilité dagg seen wàllum relation diplomatique ak réew mii di réewum Tunisie jël daal bépp matuwaay boo xam ne war na ko ci jël ndax kaddu yi kii di njiitu réewum Tunisie yëkkati ay kaddu la yooyu daanaka saaga la ngir jëmee ko ci der bu ñuul kon nag na président yi nga xam te ni seen réew ay der ñuul lañu jël seen responsabilité def ay actes yu positif te jéggi ay ndaal te dépassé ay communiqué de presse Mouhalim Info journal L'Enquête dikk ak ñun ci kàddu yi nga xam ne njiitu réewum France yëkkati na ko démb mu yëkkati ay kàddu yooyu mi ngi ñeel continent bi di continent Afrique tudde ko la révolution macronienne am daal ay dogal wala daal ay coppite yoo xam ne njiitu réewum France Emmanuel Macron fas yéene na koo jël diggante réewum France ak continent bii di Afrique moom Macron nee na nañu assumer daal nañu jël suñuy responsabilité taxaw wax ne France dafay défendre ay intérêt nañu pragmatique nañ daal nañu dëggu nañu dëggal suñu bopp te waxi daal France moom ay intérêt lay défendre te itam dañu war a jël au sérieux continent bii di continent Afrique di wax itam dirigeant continent africain ne leen réewu France moom nekkul ne koo xam ne nii daal moom dafay taxaw rek ngir nag di assurer seen stabilité politique am daal nekkul daal une assurance vie pour régler seen problème politique di wax itam ne bépp patronat français dootuma défendre benn chef d' entreprise wala benn entreprise français boo xamante ni yéen kilifa ci boppam taxawu leen xeex ngir seen intérêt waaye itam xeex ngir intérêt France di wax ne itam njiitu réewum France ba tey di wax ne la dinañ wàññi militaires yi nga xamante ni ña nga ca déndu Afrique ba militaire français yi nga xamante ni ñu ngi ci continent Afrique bi daañu ko wàññi lim bi lu ñeel wàllum avortement wala itam daal kuy am gone mucc kuy mucc faatu wala gone ga faatu ne loolu lépp daal ay chiffres lay doy waar fii ci réewum Sénégal yoo xam ne waras nañoo taxaw def ci ay jàngat indi daal ci jëm ci indi ay saafara ba tey suñu naan L'Enquête dikk ñun ci suñu gayndee basket yi nga xamante ni qualifié wuñ mondial 2023 leneen la loolu yi moom échec la bu doy waar bu méttee métti kii di Ismaïla Touré bokkoon ci les frères Touré nañ wuy jëna boromam di une icône de la musique sénégalaise. Mouhalim Info journal réew mi dëkk ak ñun ci kaddu yu doy waar yi nga xamante ni njiitu réewum Tunisie yëkkati woon na ko léegi nag sénégalais ya fa nekk daal ñu ngi sàkku ndimbal ngir nag ñu rapatrier daal ngir ñu def dimbali leen ngir ñu mën a ñibbisi fii ci réewum Sénégal autorité tunisienne itam ñoom daal ñu nag woyofal lool kaddu yu doy waar yi nga xamante ni seen njiitu réew ma yëkkati na ko jëme ko ci nit ñu ne fa fee ci réewum Tunisie. kii di Boubacar Seye moom daal mi ngi demandé ci boppam la diplomatie africaine jël seeni responsabilité nañu itam la France cherche le moyen de replaire France mi ngi jéem a daal soppi aw doxalinam
digganteem ak réew yi Afrique yi Abdoul Mbaye nekkoon fi njiitu jëwriñ fii ci réewum Sénégal pour njiital parti bii di acte mi ngi alerté di dànkaafu ak daal bàyyiloo xel kilifa yi ba daal li mu seetlu daal mooy bu ñu deful nànk ak xiif dina tàbbi fii ci réewum Sénégal Abdoul Mbaye alerte sur des menaces de famine au Sénégal décès de l'artiste musicien Ismaïla Touré bokkoon ci les frères Touré Kunda faatu na wuju na boromam journal réew mi dikk ak ñun ci lu ni mel Mouhalim Info journal L'As dikk ak ñun ci kii di président Abdoul Mbaye njiital parti bi di acte ñu daal nag taxawaayam fi mu nekk nii moom lu ñeel wàllum élection présidentielle 2024 daal nañu gën a seetlu ci moom daal gën koo yaakaar ci moom moo daal nag moom day taxawaay daal jàppale benn candidat Abdoul Mbaye en position de souteneur ca Podor la ñuy dem ndaw ya ña nga am fa ay jafe-jafe lool la jëm ci wàllum emploi ba tey journal L'As dikk ak ñun ci lu ni mel ba tax na nag ñoom ndaw ya daal ne ñu nag bu ñu wuti daañu nag fippu te itam daañu boycotté élection présidentielle yi ñu dëgmal ci war a am ci Sénégal ci atum 2024 ca Thiès moom affaire Mbour 4 extension ca gox bu ñuy wax Mbour 4 ca Thiès amoon ay jafe-jafe daal yoo fii fa amoon ci wàllum daal toj ay kër yoo xam ne daal dañ leen a tabax ci foo xam ne war a su leen fa tabax nii nag bu ñu wuti daal coow leen dina yënguwaat ba tey lu ñeel wàllum campagne arachidière bi ñu weesu. nii nag kii di Modou Diagne Fada directeur général de la Sonacos nee na kat campagne arachidière bi daal ni mu waroon a doxee dëgg nag ngir kër gii di Sonacos ne mi am daal loolee nag liñ ci yaakaaroon daal amut. Mouhalim Info journal Source A dikk ak ñun ci tournée économique bi nga xam ne njiitu réew ma ngi koy amal fële ci Sédhiou te mu war a am ci diirub juróomi fan moom journal bii nag mi ngi ko tuddee la pré campagne am daal ndoorteel campagne ba tey journal Source A dikk ak ñun ci affaire Sweet Beauté ni ngi daal avocat Ousmane Sonko yi saisir nañ la Cour suprême. Maître de la terreur dans les rues est capable de poser des actes de haute portée civique ba tey ñu ñëw ak ñun ci ndawi Pastef fi ñuy wax les patriotes ñoom daal ne ñu journal Source A mooy wax ne daal ay gars yi ngi nii yoo xam ne bu defante jotee ci mbedd mi dañuy defante ba mu saf sap daal dañ fay semer la terreur waaye nag bu jëf ju rafet jotee kenn du leen ci man muy ndawi Pastef yi ñuy wax les patriotes nañ ca Touba ak Mbacké nga xam ne fan yu néew ci ginnaaw rek ab jàppante bu méttee métti doxoon nañ ci ñoom seen diggante ak way takk dari ba ay bërëb yu bare bari yàqu fa rawatina ay bërëb bu commerce ñoom ñii def nañ jëf ju am solo fii itam ndax itam lu mat ci diirum ñetti fan daal juróom-ñeenti téeméeri nit ak ñaar fukk juróom-ñett may nañu deret ngir nag daal ñuy waajal ramadan bi nga xam ne ñaare bu koor gi duggee deret dafay manqué ci hôpitaux yi waaye itam jëfet nañ jëf ju am solo nee ñu weekend bi ñu génn rek ca Ndar ñoom patriotes yi doon nañ amal benn randonnée daal benn dox daal say tànk boo xam ne dañ koy organiser waaye daal nee ñu ba ñu demee ba dëpp itam mbooleem luy taq-taq rek ak i mbuus ak i mbalit daal ci yoon wa ñu awoon ñoom dañu ko ramasser daal dañ ko for ba mu set wicc nañu nag lu kenn mësul gis nga ni du jamais vu amuñu muy ca ministère des sports daal nañuy gérer chantier yi doy na waar ndax amuñu directeur des infrastructures amuñu ko chantier daal te ay chantier yu mag la kat ñii ñoo koy gérer muy benn DAGE ak benn instituteur mu nekk daal loo xam ne nañu nag lu kenn mësul gis la ci histoire Sénégal. Mouhalim Info journal L'Évidence dikk ak ñun ci teeru am solo loo xam ne njiitu réew mi teeru nañ ko foofee ca Sédhiou ñu ngi nag kii di Souleymane Ndiaye responsable politique bi wan na dooleem njiitu réew mi ci lu ñeel wàllum mobilisation ndax daal lu ñuy wax démonstration de force la def ba tey lu ñeel tournée économique bi nga xam ne njiitu réew ma ngi koy amal foofee ci Sédhiou ñu ngi daal benn piste daal benn xàll woo xamante ni daal dafa yes teq nag la ñuy defar foofee ca Sédhiou ngir nag teeru délégation njiitu réew mi ak ña ngi ko defar nag ca aéroport bés nekk foofee ca Sédhiou dañu kii di Aïssata Tall Sall borom mouvement Osez l'Avenir mii kat moom daanaka daal dafay nag jéem a jàppale njiitu réew mi son excellence président Sall ci lu ñeel wàllum ñetteelu mandat daal mouvement mbaag ay àndandoom daal daa mel ne que da leen a fàtte fi mu ne ndax nag nee ñu ay poste ak ay ndomba tànk ki privilège daal moo tax moom mii kat yitteem yëpp fi mu ne moo jàppale njiitu réew mi ci lu ñeel wàllum troisième mandat la direction de l'emploi mobilise des sëriñ daara de Touba lu ñeel wàllum gën a dooleel programme ak réalisation président Sall ne nga nag daal waa kii di directeur de l'emploi kat ma ngay dajale ay sëriñu daara foofee ca Touba. Mouhalim Info journal L'Observateur doxantoo ñun ba ca marché ba ne nga nag daal
marché ba tension bu méttee métti moo fa am ni ngir daal ramadan gi ñu jus si muy weeru koor wi ñu dëgmal njëg yi nag fi ne cher na lool métti na lool itam waaye lañ fa gën a nimi ko bokk na ci itam daal njëg gu wuute lool ak ya ca marché ba ak yi état bi tëral daal njëg yi autorité yi tëral ne na nga mag sàngam lii lay jar dafa wuute lool ak itam la ñuy fekk ca marché ba nañu itam daal dund gi cher na yëf yi métti na te ñu ngi waaj a dugg ci ramadan le grand saut vers le premier gaz sénégalais mi ngi nag développement phase 1 du projet JETA léegi nag mu àgg ci cëppandaw ga balaa yàgg dara nag ne daal réewum Sénégal nag dina commencé am génne gaz am daal génne gaz ci seen réserve gazière yi dañu nag njiitu réewum Sénégal monsieur président Sall ak kay bu am solo bu am doole lañ ko amal lañ ko dalal fële ci Sédhiou am daal teertu lu am doole lañ ko defal fële ci Sédhiou waa Sédhiou wax ko albaraka wax ko jaajëf wax ko Ibn Mubarak les responsables s'engagent à la bataille de la mobilisation dañu itam responsable politique yi fa nekk daal ñun nag ñu ngi doon jongante lu ku daal jëm ci wàllum dajale mbooloo ba tey ca Dakar benn xale bu góor a ngi nii boo xam ne 19 ans rek la am fukki at ak juróom-ñeent journal L'Observateur dikk ci ñun moom mii ñu wax Boy Wane daal lu day war a def fukki million daal la jëlee ci indemnité de retraite bu baayam la fexe ba daal rongatte lu toll ci fukki million ca banque ba léegi nag daal moom mii nag dafa am ñu ko doon dimbali ci jëf ju doy waar jooje nga xam ne jëf na ko moom Boy Wane mii Mouhalim Info journal Le Réveil dëkk ak ñun ci njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république du Sénégal monsieur Macky Sall ci ak négociation gu méttee métti daal goo xam ne nekk na ko ak président Idrissa Seck ak président Moustapha Niasse ci lu ñeel élection présidentielle at mi ñu dëgmal muy atum 2024 njiitu parti bi di PASTEF président Ousmane Sonko bind la communauté internationale daal bind bataaxal ngir daal jëmee ko ci àddina bi népp rawatina nag réew yi mag yi nee na daal man je suis le seul homme politique dont les droits les plus élémentaires sont systématiquement violés man mii ci réewum Sénégal man rek maay homme politique bi nga xamante ni samay àq ak samay yelleef yi gën a sax suufee régime bi fi nekk nii daf koy bafoué am daal daf koy salfaañe les institutions étatiques et leurs moyens sont utilisés pour persécuter tous les voies dana nag njiitu réew wala boog régime bi fi nekk daal mbooleem luy dooley état institution yëpp daf koy jëfandikoo moom état bi ngir nag daal di bundu xatal ak di néewal doole képp ku féete ci kujje gi Macky Sall ci boppam moom Ousmane Sonko mooy wax ak la communauté internationale nee na njiitu réewum Sénégal monsieur Macky Sall ci boppam daal dafay jëfandikoo police ak justice bi ci anam gu doy waar di ko teg nag ci képp koo xamante ni rek da nga wuute ak moom te itam njiitu réewum président Sall dafay suuxat lépp lu jëm ci wàllum corruption wàllum impunité maanaam daal def lu la neex te dara du ci fekk ak wàllum mal gouvernance nee na yooyu yëpp daal kii di président Sall daf ciy dox Mouhalim Info journal lii quotidien dikk ak ñun ci exploitation de gaz sénégalais ni ngi dal waa BP ak ay partenaire am ñu ngi ci ñaareelu phase projet JETA bala yàgg daal mënees nañoo seenu gaz bu bawoo fii ci réewum Sénégal lu ñel wàllum complication de grossesse et l'accouchement lu ñeel wàllum daal jigéen juy mucc di am ay jafe-jafe moo xam grossesse bi compliqué wala daal ndey juy faatu ba doom ji faatu léegi nag loolu yi nag lees war a taxaw def ab seetlu ndax ci àddina bi daanaka ñaari simili yu nekk rek benn soxna faatu ci lu ñeel wàllum mucc Ismaïla Touré bokk ci les frères Touré Kunda léegi nag wuy jëna boromam nekkoon une icône de la musique sénégalaise kii di Modou Diagne Fada directeur général bu Sonacos moom nee na waa Sonacos mën nañoo assurer la souveraineté du pays en huile li Sonacos di nal daal ci huile ci diw mën nañoo assurer lépp lu Sénégal soxla ci wàllum diwlin lu toll ci juróom-ñeenti milliards la ñu dugal ci gox bi di Sédhiou diggante 2013 ba 2022 Mouhalim Info. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné. Bul fàtte abonné.